ma grande surprise tey dama ñëw ànd ak sama cortège le président Bougane Gueye Dany pour mu dox ay nemmeeku ci askanu Kaffrine askanu Ndoukoumane tey di dox ci social bi ñu xam ci moom tey ñu ñëw à Kaffrine à ma grande surprise les jeunes de Ablaye Seydou Sow recrutés par Ablaye Seydou Sow je veux dire bien recrutés par Ablaye Seydou Sow avec ses nervis transportés de Dakar à Kaffrine tey ñu ñëw taxaw ne ñun dañuy yàqal suñu liggéey dañuy agressé dañuy saccager suñu ay biens yàq suñu ay oto toj suñu ay oto te avec des vidéos des images di ngeen gis les faits les faits sont factuels loolu ñu ñëpp xam la ma ne gis nga bu fekkee ne dañuy jiiñ l'opposition ne ñoom ñooy brûler le pays c'est faux c'est archi faux li am mooy tey jii ñuy wax ak yéen de Ziguinchor à Dakar c'est le pouvoir qui est en train de brûler le pays et c'est honteux cela loolu doon na loo xamante ni gëm naa ne bu fekkee Sénégal dem na ba toll fii preuve la ci ne ñii dañoo jeexal gis nga nit bu jaaxlee dootul am ay argument te nit bu amatul ay argument doole lay yaakaar ne loolu lay demee donc mu doon lu ma métti